moo di jaamu yàlla bu sell bu dëgg nga xamante ne kenn gisu ca bopp. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey nag sunu nataalu bis bi ñu leen di xamle kenn ci jàmbaaru lislaam yi waaye kenn ci jàmbaar yi Serigne Touba Khadim Rasoul yi muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké ñu gën ko xam ci Serigne Cheikh Saliou Mbacké muy xalifab Serigne Saliou Mbacké ñu koy ñaanal nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax nag moom dundam njariñ la ci umma lislaam bi yépp rawatina fii ci yoonu murit moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñu gën ko xam ci Serigne Cheikh Saliou Mbacké wajuram bu jigéen moo ngi tuddoon soxna maam Khadim Mbacké moom soxna maam Khadim Mbacké wajuram bu jigéen moo ngi tuddoon soxna Bousso Touré soxna Bousso Touré nag wajuram bu jigéen moo ngi tuddoon soxna maam Faty Mbacké soxna maam Faty Mbacké moomu moom ak maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan di borom Daaru Salaam ñoo bokk ndey ak baay kon soxna su baax su jàmbaare soosu di soxna maam Khadim Mbacké maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan maamam la kon ci tënk moom soxna maam Khadim Mbacké di wajuru Serigne Cheikh Saliou Mbacké soxna su màgg la woon soxna su sell la woon soxna su jàmbaare la woon lu bëri ci doomu Serigne Touba Khadim Rasoul yi liggéeyal na leen ba am seen ngërëm niki noonu la liggéeyalee Serigne Saliou Mbacké ba am ngërëmam jaar ci daaram yu bëri liggéeyal donga yi liggéey yu màgg ba tax aw turam du fay mukk moom soxna su baax soosu wajuram bu góor di Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Saliou Mbacké kenn dootu ko présenté ci umma islam bi rawatina fii ci yoonu murid moom Cheikh Saliou Mbacké mooy juróomeelu xalifa Serigne Touba Khadim Rasoul waaye ci xilaafaam mu liggéeyal ci yàlla liggéeyal ci wajuram Serigne Touba Khadim Rasoul liggéey yu rëy yoo xam ne dafay des ba faaw moom Cheikh Saliou Mbacké liggéey na ci daara yi liggéey ci donga yi liggéey ci murit yi liggéey ci taalibe yi waaye liggéey ci képp koo xam ne jullit nga ba ci ñi nga xam ne sax nekkuñu jullit waaye di ay doomu aadama ku ci nekk am na fu mu jaar ak yow moom Cheikh Saliou Mbacké nekkoon liggéeykat nekkoon jàmbaar waaye nekkoon yërmande bu rëy ñeel jaamu yàlla yi nekkoon tamit yarakat boo xam ne defar na ci jikko yi lu bare bare moom Cheikh Saliou Mbacké rawatina ndaw ñi waaye ànd ak loolu yëpp nag teewul doomam ji di xalifaam di Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu jaar yoon wi nga xam ne fa la ay maamam jaaroon ay wajuram jaaroon moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké moo ngi gane àdduna ca njaareem ci atum 1939 ci milaadi dëppook fukki fan ak juróom ci weeru saxbaan muy nef si saxbaan muy bisub tey bii ñuy fàttaliku bi mu ganee àdduna nag ñu dëppee ko maamam Serigne Touba Khadim Rasoul mel ni nag barkeb tur woowu daf koo topp ndax bari lu mu niru maamam jooju di Serigne Touba Khadim Rasoul ci jikko ak melokaan ci bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag moom Serigne Cheikh bi mu matee jàng alxuraan la ko way juróom Serigne Saliou jox maamam Serigne Amsatou Diakhaté ngir mu jàngee fa alxuraan ndax maamam jooju Serigne Amsatou Diakhaté fële Serigne Saliou ak Serigne Abdoulaat ak Serigne Souhaïbou Mbacké jàngee alxuraan moom Serigne Cheikh fa la jàngee ci doomam bu ñuy wax Serigne Cheikh Diakhaté mu teel a mokkal alxuraan loolu moom Serigne Cheikh yàlla defal ko ci tout tànkam xel mi neex lool mu teel a wattu alxuraan mokkal ko mokkal gu set mokkal gu rafet teel a mën a bind teel a itam bind li nga xam ne mooy kaamil waaye teel a jàng li nga xam ne mooy tajwid man ko lool macha allah ak ahkaamu tajwid ak lépp lu ci aju ci alxuraan mu teel ko peeg lool moom Serigne Cheikh mu teel a jàng xam-xam lool ndax ci ndawam la mokkalee téere xam-xam yu bari lii di hadis nag moom spécialiste la ci ndax dafa teel a mokkal bépp téere hadis moo xam hadis nabawi yi la wala hadisu qudsi kinam ci daaray maamam jooju di Serigne Amsatou Diakhaté nekkoon lu jéggi dayoo ci njub ak dëggu ak mbaax ndax maamam jooju di Serigne Amsatou Diakhaté dafa bëggoon Serigne Cheikh lool ndax Serigne Cheikh daf ko yéemoon lool ci ndawam lu jëfee gis ci tu tànk moo nekkoon ci moom dëggu jub xoccu tegu ci siraatal mustaqim noppi wax ji bariwul du dem fenn ci daara gi lay yem luñ ko def loo mu def ko waaye lu ñuy tere moom kenn du ko ci seen lu ma am séddoo ko ak moroomu dongaam yam fa nekkaloon waaye lu sëriñ bi diglee kenn du ko ci mën ndax nettali nañ ne bis Serigne Amsatou dafa amoon satal ak barkeelu goo xam ne Serigne Touba Khadim Rasoul moo ko joxoon waaye satala googu daal di koy réer moom Serigne Amsatou nag am ci jaaxle lool ba dajale woon donga yi ne képp koo xam ne wër na satala gi ba gisal ma ko dinaa la defal loo xam ne bu agsee di nga xam ne agsi na daal di ci dogu bu yéeme noonu bi donga yi jàngee ba wàcc daal di dugg àll bi fu ne ñuy wër satala gi ngir gis ko wër nañ ko ab diir mënuñoo fexe ba gis ko waaye Serigne Cheikh moom ci faraloom ak bëgg lu baaxam tax na amatul benn yitte bu dul indi satala googu jox ko Serigne Amsatou ndax lu baax bëggul kenn ëppale ko ci bëgg itam kenn mën ko ci ba tax na saa bu jàngee ba wàcc dafay topp àll bi bant ngeer bu mu romb daal di koy dam ngir xam fi mu yem su jàngaatee ba wàcc fa mu yemoon mu continuer di wër noonu la def ba andi satala gi Serigne Amsatou daal di ko ci dogul ay dog yu rëy melokaanam boobu mu meloon bi mu nekkee ci daara ji taxoon na ñëpp naw ko waaye ñëpp it bàyyi ko xel loolu taxoon na Serigne Amsatou daan wax lu bëri naan Serigne Cheikh mi am naa ci moom yaakaar daan yónnee lu bëri ci ay kilifaam di leen ko wax ci noonu itam moom Serigne Cheikh jaar na njaareem ci daara Serigne Modou Dem ak Serigne Mor Mbaye Cissé jàng fa téere xam-xam yu bëri waaye itam làq seen gërëm ñoom ñaar ñëpp moom Serigne Cheikh nekk ku bëgg xam-xam waaye nekkit ku géeju ci xeetu xam-xam yu bëri ndax jaar na ci bërëbu jàngukaay xam-xam yu bëri ba ni
wax nañ ne téere xam-xam yu bëri daf koy liir ndax xam-xam daf koy ñor loolu moom Serigne Cheikh. ci noonu it la jaaree ci ay waajuram Serigne Abdou Lahad ak Serigne Souhaïbou Mbacké tarbiyu ci ñoom ba am seen ngërëm. wax nañ ne moom Serigne Cheikh bi mu nekk ci ñoom di leen tarbiyu dafa amoon ngëm-ngëm bu yéeme bu mu amoon. mooy ne ñoom ay sëriñam lañ ay sangam lañ ay kilifaam lañ ay waajuram lañ ba tax na soxlawul woon dara dafa jàpp ne moom moo leen war a defal waaye ñoom duñu ko defal ba tax na moom Serigne Cheikh nangul woon am dara ci ndawam ak ci bi muy tarbiyu lu mu amoon rek daf koy jox ay kilifaam di bay ay toolam di miraas ay daaraam du desee dara jox leen ko ngir sàkku ngërëm ci ñoom noonu la amee ngërëmu waajuram yooyu di Serigne Abdou Lahad Mbacké ak Serigne Souhaïbou Mbacké waaye itam waajuram bii di Serigne Saliou Mbacké mu tarbiyu ko ba am ngërëmam moom Serigne Saliou Mbacké toog na fu bari gërëm ko moom Serigne Cheikh ndax jàmbaare ak bëgg lu baax ak itam soxlawul dara lépp lu mu am rek jox na ko ay waajuram loolu itam mel ni jikko yi ñu ko seereel yépp boo xoolee day am ay firnde yi nag mooy ba nii da nga gis ne doxin wi ak melokaan wi moo nekk ci moom Serigne Cheikh Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér moom Serigne Cheikh Saliou Mbacké bind na lu bari ci ay téere xam-xam ndax moom Serigne Cheikh dafa nekk ku mën a woy ci aroot ci wàllu woy taalif ci téere yi macha allah jàmbaar la ci lool nekk na koo xam ne spécialiste la ci wàllu woowu ndax taalif na benn téere ci astaghfirullah azim naka noonu itam bind na ay woy ci bi ñu inauguré jumaay Touba ji ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ak yeneen téere yu bari na ay woy yu ñuy jàngale ci école Serigne Cheikh yi moom Serigne Cheikh Saliou Mbacké moo ko bind mu nekk aalim bu mag ci téere xam-xam yépp waaye nekk hafiz ci alquran ak hadis ak téere yi nga xam ne maamam Serigne Touba Khadim Rasoul moo ko bind ak ay xasida muy xam-xam bu rafet lu jiitu muy toog xilaaf ak Serigne Saliou Mbacké ak bi mu toogee melokaanam benn la soppeekuwul benn yoon ndax moom Serigne Cheikh Saliou Mbacké bëgg-bëggam ak yittam yépp lenn rek la mooy liggéey ak jaamu yàlla ak yare ak defar jikko ak liggéeyal yàlla ak liggéeyal maamam Serigne Touba Khadim Rasoul mbir yooyu daf ko def yitteem ba tax na amu ci morom benn yoon ndax firnde la ci daara yi mu yor di daaray boppam bokkul sax ak daara yi Serigne Saliou yi daaray boppam rek boo ko xaymaa ci ay donga ay junney donga yuy jàng ak yuy jàngale alxuraan ñoo fa nekk macha allah mu yor leen yor seen dund li ñuy dundee ci ay tonnu ceeb ak dëwlin ak café ak ndox mi ñuy consommé ak itam li nga xam ne mooy wàllu paju gi ak yëre yi ñuy sol gouvernement bi sax boo leen ko yenoon attanuñu ko lépp suuf soo xam ne am na ko wala ñu jox ko ngir mu tabax fa bërëbam nekk waayam daf koy soppi def ko bërëbu jaamukaay yàlla muy ab juma ndax li mu tabax ci juma ci réew mi kenn mënu koo lim ndax fépp ci régions yi ci gox-goxaan yi foo dem jàkkay Serigne Cheikh wala jumaay Serigne Cheikh ma nga fa fépp it foo xam ne Serigne Saliou Mbacké mébétoon na def fa juma fu mel ni Mbuur mu def fa ñaari juma yoo xam ne ay milliards moo cay dem muy juma yoo xam ne alal ju takkoo takku moo fay dem waaye ànd ak li yépp Serigne Cheikh laajul benn taalibe laajul benn daayira ndax bi mu koy liggéey xoolul taalibe xoolul daayira sax amu ko woon te booba itam ci ñaq boppam ci alalu boppam ci lay jël di tabax jumaa yooyu ba mu noppi mu nekk liggéey yu rëy ndax boo demee Ndakaaru Almadi fa nga xam ne mënoon na faa tabax étage bu mag di ko luyee daf koo def jumaa ju mag a mag boo demee Parcelles am na fa jumaa Touba gi boo ñëwee am na fa juma bustaan ak fépp foo xam ne mën nga xool lim ci réew mi rek Serigne Cheikh tabax na fa juma joo xam ne la juma jëy rëy di nekk jaamukaay yàlla boo demee Mbacké stade ba am na fa juma ak fu bëree bëri ci réew mi soo ko doon lim da ngay juum foo xam ne Serigne Cheikh macha allah rabbi tabax na fa juma ji nga xam ne mooy néegub yàlla ñu fay jaamu yàlla fépp foo xam ne bërëbu fowukaay la woon bu ko amee da koy soppi def ko bërëbu jaamukaay yàlla te loolu yëpp nag ci ñàkku boppam ci alalu boppam la koy defee xaaru ci état xaaru ci mbokk xaaru ci taalibe mooy jël engagement am ci alalam ci li muy bay dajale ko ngir tabax ci jumaa yooyu liggéeyal ci yàlla liggéey yu rëy yooyu ci jamono boo xam ne léppam daf ko jox maamam Serigne Touba Khadim Rasoul di dund tawxiid yàlla gu set gu raxul dara nekk waayam sax taxu ko woon demee noonu wóolu yàlla doyloo yàlla nga xam ne yàlla rek ko ñor diina rek ko ñor maamam Serigne Touba Khadim Rasoul rek ko ñor lu bëri ci murit yi ak ñi nga xam ne xam nañ ko ak ñi nga xam ne itam dañ koy ziyaara wala ñu koy fréquenté wala sax ak njabootam seetlu nañ ci moom dëggu ak li nga xam ne mooy mandu ak jub xoccu rawatina li nga xam ne mooy sariya moom fayewu ko benn yoon ndax fu ñu noddee lépp lu mu doon def daf koy bàyyi bu doon wax ku mu doon mën a waxal moo xam kilifa nga moo xam mbokk nga taalibe nga ak dayo boo mën a am su doon waxtaan ak yow ba ñu noddu dafay noppi sàkku ci yow it nga noppi wax dootul amati bu doon xeli kafe sax day teg baraada bi dootul xeleeti lu mu doon def da koy bàyyi bu nodd gi daanoo mooy la acca nañ dox te dem ca jàkka ja ak njabootam ñu ko xam nañ ne lii di faat waxtu foyewu ko benn yoon du masla ak koo xam ne sax day faat waxtu julli fu mu jotee dafay daal di jug ñu ko xamit ci ndawam ba ci magam musul biddanti musul faat waxtu lii di fajar saa bu jotee
ku ko mënul gis sax bu fajar jotee di nga ko gis ndax faaw dina dem ca jàkka ja moom Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saliou Mbacke di jàmbaaru lislaam di modèle di royukaay ñu koy ñaanal yal na suñu borom guddal fanam te may ko ak wér may ko 200 at ak yu tegal ndax moom nag dundam njëriñ la ci umma islam bi ñu koy ñaanal suñu borom guddal fanam moom Serigne Cheikh Saliou Mbacke te may ko ak wér moom ak ay magam ak ay rakkam ak bépp jullit bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke alquran barke maamam Serigne Touba Khadim Rasoul. mbokk yi kon lii lañ leen andiloon ci nataalu bis bi ñu jox leen dig daje beneen nataal incha allah. takañ mbàkk way Serigne Cheikh mu Seex Saal ma dem garaw mbas awaay xellu leen ma cax leen takkal leen fi say wudul tas ginaar ak sorem ci kaafam du tee xam na suuf sa muy gës kiriñ ndaw